ngir dara bañ leen rëcc ci ay information abonné leen ci Kodiolé TV bindal ci barre de recherche ci YouTube Kodiolé TV bësal s'abonner bësal cloche de notification bi ngir lépp lu ñu dugal nga jot ko ci saa si Kodiolé TV votre chaîne préférée Kodiolé TV sunu moomeel وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق عند أموري. ñu ñëw fi nag ci ndigalal Serigne Sidi Mbacke xalifatu Cheikh Abdoul Ahad Mbacke radiyallahu anhu di commission culturelle bi nga xam ne ñoom la dénk lépp lu aju ci waxtaan yi ñu def ci waajal màggalu Cheikh Abdoul Ahad Serigne Sidi nag def at mu ne mu yebal ñu ci ay kilifa yoo xam ne dañoo jaxasoo woon ak Cheikh Abdoul Ahad ci wàllu mbokk ci wàllu taalibe ren ji nag ci ñooñu mu yebal mbokk ci kër gi ñu ñëw di kër Serigne Mbacke Kani Bousso toog ci kanam ab xalifaam Serigne Bousso di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér di ko jéggalu it ci xat-xat yi waaye di taatan ay kàddu yoo xam ne des na ko mën a jariñoo ci Cheikh Abdoul Ahad mag ñi nga xam ne ñoo dundoon ak moom fàttaliku ko waaye it ndaw ñi itam mën cee jàngate kon Serigne Bousso ñu ngi lay siyaare te di la laaj rek sa diggante ak Cheikh Abdoul Ahad waaye diggante kër sëñ Mbacke Kani ak Cheikh Abdoul Ahad. asalaamaaleykum yéen mboolem mi fi ñëw di sama bokki taalibe sama bokki soppeel ci barke maa ngi ñaan ci barke sëñ Bamba ñun ñii yëpp ku ci nekk yéen ñi ko ñuy jóg ak ñi ngeen àndal liñ bëgg sëñ Touba yal na ko am ci moom lim bëgg ci noonu it yal na ko am ci noonu yal na nu yàlla jéggal suñu bàkkaar te bañati ko bind faw dégg nga te jubal nu te jubale nu te barke Cheikh Abdoul Ahad te may nu wërsëgu doy sëkk woo xam ne wi dañ ci jaamu yàlla tam nangu jaamu ga bu te téyel nu ko yol ba jot ci noonu moo teg ko ci loxo sëñ Tuubaa teg ko ci suñu loxo loolu ko ñaan bu baax a baax te it li nga xam ne ci jàmbaar yi nga xam ne moom nag lam daa doxee rek ak a waxee mooy ko dem ma dem ku mu demul ma dem sëñ Tuubaa rek la ko moo ko ñoroon ci moom doo nga leen xam ci moom lu ko képp ku bëgg sëñ Tuubaa bëgg na la képp ku ko woon gannaaw mën na laa bañ a gis te adduna ak alaaxira waaw ñun ñëpp li ma xam ci moom mënu ma ko wax lépp ndax dafa jeexal sama xol takk bu dara de siwumu ko waaw dafa ma mas a dem Touba Belel fekk ma dem fa doon ko siyaare ji ak it doomu fa doon dox doomu fa doon dox it aw kilo rek lu ñu fa yónnee ma di ko laaj ma di ko seeti ba xam moo demee ma yenn fa ba ngoon ma ne ko damaa bëggoon a dellu de booba Tiwaawan laa nekk mu ne ma ah kër gi de këru ndigal la mu ne ñokket daa dellu fa ma daloon nekk fa añ si wuma réer si wuma naan si wuma café ba am bis mu daal ne waa na sëñ Bousso bi dafa ñibbee ma ne ko ñu ne ko déedéet ma nga fa nga ko dal doon de ba may tontu ba may wooloo bay tontu sëñ Sidi moomu agsi waaw daal di ma yaa ngi foofu de ma ne ko boobu yéewiwutoon ba fi lay dee kon yaa ma yóbbu fa ñu suul yaa ma fay suul waaye kon dootuma leen mukk bëgg na maa dem waaw ndax ku mel ne yow laa doon seet te fekkuma ko fi woon waaw bi ñu ñëwee fekk ma fi nag te mel ni nga war a mel di sëñ Tuubaa mu kese bëggoo lu dul lu baax bëggoo lu dul ku baax ci yow laay xool dootu mu wuti kenn dootu muy xool kenn it ci yow waaw ma te nekk fii sama tool yi ci foofu ci tool yi bay fi tool yóbbu ko yët ko ba ma ko yëtee tool ba ñëw ne sëñ Abdou Khadir damaa demoon sëñ bi nuyu na la mu ne ma da ngaa demoon Touba Belel ma ne ko waaw mu ne ma sëñ bi nuyu mu ne ma loo fa wuti ma ne ko damaa bàyyi tool sëñ Touba de di ko yët mu ne ñëpp la war ku ko defut yow la war na la ñëpp ñun ñëpp la war waaw
ba mu fa jógee nag saa su nekk lu muy def ak lu muy wax ak lu muy def moom dong lay waaw amul soxla woon ci leneen itam lim fi bàyyi itam daanaka lu ma xam rek ci moom laa koy xamee saa su sëñ Blaat noonu rek moom laa xam xamatuma leneen ña wax yàlla dogal na far naag naa ci waaw naag naa ci moom dugg naa ci moom ba làpp ca waaw man dama fa bis boo xam ne mii nag dafa ma sëñ ma ne ko dama ko nuyu ba noppi mu ne ma damaa demoon Touba Belel ànd ak damaa jógoon Ndindi ànd ak sëñ bi sëñ Fallu bi ñu agsee ba jub dëkk bi am fi ñu ma àndal ñoo xam ni ña nga ci ñu ngi wax seen i wax yoo caaxaan yoo xam ni kenn mënu ko wax ne ma ne ko ma ne sëñ Abdoulaye ne ko ma ne ko Mbàkke rek nga teg ma bàyyi ma fajal la ko ne mu ne ko toogal rek faj dana jot bu faj jotee nga faj waaw dégg nga kon nag gannaaw moom liñ ko fi andi woon ma nga ca mus cee jóg dama góor gi seere woon rek laa joxoon dégg nga jëmm la joo xam ni daal nekk na ci àdduna yor perkaal bu sol mbubum perkaal xuus ci di géeju dex ba jàll te amutu gàkk loolu laa xam sëñ Blaat waaw jaar na fi ba dem daal amul benn gàkk waaw amul benn gàkk ci àdduna waaw ba loolu li ma ko wax it sëñ Ndiaye gi da laa ko wax ne ko boo demee ne sëñ Blaat tey li ma xam ci moom mooy maay rasaayil la maay rasaayil moo say fadaayil mu il manaasil ba'dal afaay waaw moom laa xam boo wooy daal moom laa teg muy sëñ fa moom mooy sëñ Blaat kon nag lii ngeen di dox bëggoon naa cee mën a du ànd dégg nga te mën a wax li ma xam ci moom lépp waaye mënu ko wax waaw ndax xel mi neexatul waaw ndax wér di ko waral waaw toog naa fa mooy mu daan ne ñu def loolu ñu def noddu tey mu noddee mu daan sëriñ ma ne ko Mbàkke mu ne ma noddukat woote rek la woote nag ba mu mënee wujji daal di wujji ba mu mënta wujji daal di dem ca la ñuy woote daal di jubli ca la tax ñuy woote waaw daal ne acc na julli. jërëjëf ci kàddu yu am solo yooyu sa yéene jooju yàlla matal na ko ndax ñun ñi ñëpp say njaboot lañ Cheikh Abdou Lahad bu sëñ Mokhtar ak Cheikh Abdou Lahad Kami ak sa doomi bopp di Cheikh Abdou Lahad maam Asta ci commission bi la bokk yàlla dafa def tey mu nekk ca réew ma waaye teewul ma nga fay liggéey bi mel nii kon nag sa yéene jooju yàlla àggale na ko waaye responsabilité yi nga xam ne muy ñeme kilifteef moom Cheikh Abdou Lahad ci lépp loo xam ne masoon naa agsi taxawaay ba mu cay taxaw ci moo xam ci kenn la wala ci mbooloo la wala ci réew mi la wala ci dëkk bi la taxawaay yooyu it bëggoon nañ ko ak it li jëm ci wàllu liggéey bi jumaa ji ak tere yi mu tere woon ci dëkk bi yooyu itam bëggoon nañ nga waxuñ ci loo ci fàttaliku. tere yi moom lépp ci sama kanam la ndax boobu lépp maa ngi fi du mu kàllaf la ndax ay sëñ Mudu Mustafa sax fekk na ma fi ndax sëñ Tuubaa mi am naa fi moom ñeenti weer ci àdduna waaw kon xam nga xalifa yi yëpp fekk na ma fi waaye gu mel ne goowum gisuma ko li mu fi def ñi dëngoon ñëpp jubbante na leen waaw ñi yeewu woon ñëpp yokk na leen bi yee ku jur nelaw rek yee na la ba nga ne jar ba dootoo def lu bon dootoo wax lu bon te moo ko def liggéey bii nga xam ne moom la liggéey ci dëkk bi itam lenn lu mu fi liggéey lu nekk doy na liggéey ci jamono adduna waaw adduna ku fi génne lu bon Tuubaa gépp nga génne fi lu bon defal fi sëñ Tuubaa jumaa ji jëm ko fi defal ko fi daari kamil defal ko fi jàngukaay loolu doy na ak dund ndax yooyu rek moo ne ci àdduna yooyu léegi la sunu borom bëggoon loolu la sëñ bi bëggoon ndax li muy ñaan yëpp loolu rek la ko loolu la def ci moom lu fa seeni te loolu lépp def na ko door a dem waaw jubbante ne nit ñi ba ñëpp jaar ci yoon waaw man mii fa station yi mu doon dese ci jumaa ji te ñëpp defe ne loolu mënut a am dañ koy wax mënut a am man mii ba ma sëñ Abdou Xaadir wooyee ne ma sëñ bi day laaj addiya ma ne waaye nag sasiwut ma sasuma daf ma ko wax rek ma bëgg yéen itam ku ci nekk la nga mën nga def ko
du ma sasee ndax sas moom yii rek la day wàññi wala mu yokk ndax day fekk koo xam ne kii mënoon na lu weesu la nga ko wax mu def mu yem ca la nga ko wax wala mu mënut la nga ko wax mu def ko te du lu mu mën waaye lu mu def lu nekk parce que fa tax mu def ko loolu nag laa bëgg ku ci def rek na nga def loo xam ne nii yàlla ak yonent fa Sëñ Tuubaa nga tax nga di ko def boobu fas ak voiture laa yor di ko demee tool ma yóbbu ko ci gaar bu ndaw bii jaay ko fa dañ ñëw jox ko Sëñ Abdou Khadir ne ko nag lii de laa fi am mu ne waaw nii laa ko bëggee waaw ndax kii doy na amit bés boo xam ne bii boobu muy tere yi dama jaaxle lool ndax gis ci bokk yi ñoo xam ni bàyyeeguñ ko moo woo jëli gànnaar mi tey nu ànd dem ci sëñ Cheikh May ma ne ko dama bëgg de nu defaru te fexe ba lii sëñ bi kii tool bii sëñ bi bay bu mu ñaayee su ko sëñ Abdou Khadir dégg nga daan ne sëñ Cheikh May na nga waxtaan ak sëñ bi dégg nga boo ko waxtaanee moom ba noppi nga wax jil gànnaar mu waxtaan ak moom bu waxtaan ak moom ba noppi ma gis ko waxtaan ak moom nan bokk kàddu gi nag waaw ku ci defate na ko gis bu kenn kon li sëñ bi digle daal ku ko bëgg a defate bu mu la tinu na ko bàyyi rek mu def li muy def boobee sëñ Abdou Khadir wax ci ne sëñ bi rek yërmande la ci def waaye su ko sañoon bu ko neexoon ku koy def foofu la lay fekk la lay dal la loolu la yërmande la ci def te bëgg nit ñi jub te bañ a gaañu waaw loolu boobu boo ci defee rek bañ ne sëñ Abdou Khadir daal di woote daal ne lii sëñ bi tere nag ku ko ci defit na nga xam ne kat loola ci daal yaa ko wéete waaye du ma la ci wullu mu tax ñu bari daal teggi seen tànk ca lañ doon def am na ci ñun jotoon yóbbu sax waaye ba loolu jógee dañoo daal di réccu kenn defatu ñu daal ñu kon nag maa ngi leen sant bu baax te di leen gërëm dañ leen sëñ Sidi la ma jàppoon ci moom dafa tey maa ngi jàppoon ci moom waaw mu xam mu awma kenn awma lenn sëñ Tuubaa laa am te moo dox sama diggante sëñ Tuubaa sëñ Blaat moo dox ñun sama li ma xamutoon ak li ma mënutoon lépp moo ma yoon woon moo jaar ba ma def ko kon nag sant naa ko bu baax gërëm naa ko bu baax yal noonu yàlla dolli leer yéen ñuy xéewal ci barkeem te fa mu nekket sunu borom di ko dolli leer tam bañ ñoo fàtte di fàttali ko saa su nekk buñ bëgg ku ci bëggatee jubal dëng rek na la jubbanti delloo la ci yoon wa te doo sonn ci barke borom Tuubaa jërëjëf sëñ bi nii ngeen taxawee ci kanamam nga xam ne kon loolu day wane ne jàppale ngeen ko ci liggéey bu baax a baax kon loolu rek moo tax ñu indi kàddu yi ngir bëgg ñu fi nekk di ay ndaw itam nekke noonu ci gannaaw Serigne Touba mi fi nekk ba lépp lu mu bëgg rek njaboot gi ànd ca taxawee ko noonu ndax ni nga doxe ci kër Cheikh Abdoul Khadir fexe ba lépp loo xam ne Cheikh Abdoul Ahad bëgg na ko wala mu bañ ko la mu bëgg lépp ñu ne ca la mu bañ ñu sori ko loolu def naa ne noonu rek la ab taalibe bi war a def tey matale nga ko sëkk sëñ bi jërëjëf lii rek taxaw ñu indi kàddu yi xam naa noo ngi jégalu bu baax. وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق عند أموري